jaar-jaar ñu indi leen nag tey jilee kile nga xam ni moom mooy mère Oumy nekk ci série Babel képp koo xam ne rek bëgg na xam kan mooy mère Oumy topp ñu ci seen chaîne bile di Authentique Pro muy daal di wuyoo ci turu Yaxare Ndiaye moom nag ñu gën koo xam sax ci turu artiste bi mu daal di doon di première dame mu daal di juddoo foofee ca Tëngéej daal di defee nag ndawam ca diggante Tëngéej ak file di HLM liggéey bi mu njëkk def ci àdduna mooy jëm ci wàllu salon de coiffure def na fa ay at sax laata kon muy rek def ay pédicure ak manucure ba ci rek soin de visage loolu yépp nag bokk ci luy taaral jigéen di ko rafetal loolu mu mel ni kon moom milee mën na rek di maquiller nit ñi waaye itam di leen defaral wala sax di leen daal di létt mu mel ni kon moom tamit yamul foofee ba mu rek jotee di def mbiru théâtre itam yàgg na loolu ndax itam daal na ci ànd rek théâtre boo xam ni moom la njëkk def ak kile di Mamadou Massina ak tamit maam Yaxya Laalo ginnaaw léeb yi nga xam ni daan na ko def mu ci daan ànd ak moom. allam nasra lak taf lak wala xam yéen noo bokk ndey noo bokk baay te gor laa kon noo bokk ndey noo bokk baay may tam gor laa jullit laa ndaw si ngeen di laaj gor la jullit la kon yéen ak ndaw see bokk ndey ak baay man mii maa ngi yéen a bokk ndey ak baay kon du ma leen laaj seen i bokk may leen ma ñaari fan ñu ne ko baax na. ñu delluwaat ci lañ nekkan di liggéeyaan ci dëkk ba. di solu nag mel ni lingeer yi nekk ca Waalo daan toog ci wetam mu ni loolu itam yemu ca benn yoon ndax itam jot na joué ay yeneen série yoo xam ni bu ci mel ni rek Kër Baay ma Ngoone ak série bu ñuy woowee Jama Destin de Mère doon fa nag de xeex lu jëm ci wàllu cancer du sein muy nag feebar bi nga xam ni mooy dal jigéen ñi ci seen wàllu ween mu nekk ab production boo xam ni nag Ndella Ndong moo ko rek amaloon ca 2STV sax la doon daw. bi mu génne mooy que da nga am doomu jàngoro bi ñuy wax cancer. docteur cancer nga wax de non mënul nekk cancer. s'il te plaît madame calme-toi. allo ça va chérie. yow léegi moom wax téléphone ci kër gi doyatu la da ngay wàcc ba ci suuf wuy ci téléphone. minute bu nekk jama. waaw mais waxu ban jama ngay wax la. mais jama mi lay woo chaque jour ci kër gi kooku laay wax. mais lii que kooku suma patiente la su ma wooyee c'est parce que dafa ma soxla pour ma orienter ko wala ma jox ko ay conseils parce que moom dafa toll ci feebar boo xamante ne dafa doy waar dafa metti ci moom des fois elle est angoissée c'est aussi simple que ça. xam nga lu ma bëgg bu la soxlaa na la fekk ci clinique. ak beneen série boo xam ni ànd na ceek Pape Faye moom mi nga xam ni moo jiite Arcost bu Ndakaaru bi nga xam ni moom milee ci la daal di nekk jot na itam def ay publicité yoo xam ni bari na woon loolu lu muy jàll ci télévision sénégalais bilee bu ci mel ni rek c'est du vie c'est du ta c'est du vitale boobee nga xam ni kon ñun duñ ko fàtte mukk bi ñuy nekk xale daan nañ ko dégg moom nag moom milee kon moo ko defoon mu ñuy xamal ni itam jotoon na def beneen publicité boo xam ni vitamine la ak ay tubaab la ko defaloon ba ci clip américain sax jot na ko def ak itamit benn sénégalais boo xam ni jot na def ak moom clip kooke nag ma nga dëkk file ci Médina. Same goes broad. maison de production bile di Evenprod nag ginnaaw série bi nga xam ni moom la ñu tuddee xew-xew moom bokkoon na ca li tax nag mu dugg ci wàllu théâtre mu ni dafa rek daal di naw bëgg itam Rama Thiam ndax moom mooy idolam moom tey jile kon moo tax mu daal di bëgg théâtre loolu jamono ji nag moom mu ni nag moom ma ngay woyal kon lu jëm ci wàllu théâtre bi mu nekk rek lu mu bëgg waaye itam nekk lu am solo. oui yéen bi ngi ñëw. mi ngi ñëw bu ñëwee ñu daal di waxtaan trouver terrain d'entente doxal mu jàll. waaw léegi xam nga lu ñu def. comme nee leen doon ñëw ñu ubbil leen porte bi ubbil leen waañ bi.
munu ñëwee ñu lekk lu neex mu ñu ndogu bu am solo ñaareel bi xam nga yow moom wax dëgg yàlla bu dee togg bu neex rek am sa loxo moom ku du ci waar moo ci damm. du xamante nañ bu baax. li ma lay ceebal rek di la ko defal. bref. waaw dina baax kan moo la ñëwal ni jot na rek def émission télévision ak kili di Kouthia ci diiru ñaari at ak genn wàll jot na itam def rajo ak kile di Aminata Ndaw moom mile nag di Yaxare Njaay jot na tukki te tukki yooyee sax kon mi ngi ko tàmbali ci atum 2000 fa la demee ca réewu Niger dem ca Mali ak Mauritanie ba ci rek fi nga xam ni moom nag mooy Casamance dem na fa lu bari yoon ca Cap Skirring ak itamit rek ci sous-région bi fu ci mel ni Rosso Ndar Géej ak Nimzaat tukki yooyee nga xam ni kon jot na ko def sax ci la ñuy nag nettali li nga xam ni moo ko gën a metti ci àddunaam te mu dund ko jàpp ni loolu itam du ko fàtte mukk muy nag génn àdduna waajuram bu jigéen ginnaaw rek bi mu tawatee mu daal di koy woo mu bëggoon nag def lépp ngir ñëw waaye waajuram bile dani ko rek na toog li ko gën a metti nag kon mooy ba muy ñëw teg tànkam file ci réew mi dafa fekk nag waajuram bi daal di faatu wan ko ginnaaw mu ni loolee kon moo ko gën a metti ci àdduna waaye nag àdduna naqar ak bànneex rek ñooy daal di ànd la ko gën a neex nag ci àddunaam itam bokk na ci tey jilee mu ni kon jour ba nga xam ne ci lañ koy may boroom kër mu gis nag mbokkam yépp rek daal di ñëw mère Oumy daal di ràññeeku loolu ci série bi ñuy woowee Babel muy série boo xam ni jamono ji nag fépp ci àdduna bi ñu ngi koy daal di seetaan bàyyi ko xel bu baax a baax tax na moom nag mu daal di fay rek amal rôle bu am solo rôle boo xam ni rek femme jigéen bu nekk kon war na cee bàyyi xel bu baax a baax rawatina jege boroom këram jege njabootam saa su nekk kon di leen defal mu mel ni sax loole nag moo ko gën a siiwal ndax loolee ci lañ ko gën a xam muy série bi nga xam ni jamono ji mi ngi daw file ci Sénégal yi lañ leen indiloon ci wàllu jaar-jaaram. ñu leen di wax ni bu leen fàtte abonné te bës cloche de notification bi te ngeen wax ñu ci commentaire yi yeen artiste ak yeen star ngeen bëgg ñu indil leen seeni jaar-jaar kon nag fi la ñuy yem ak yéen ba beneen yoon ak Authentique Pro vidéo bi di